dolli sant yàlla ci liñ ko santoon ndax dañoo waxoon ne maanaam combat bi day doog a tàmbali li nu weesu nag dafa metti te li ci des jàpp naa ne mooy gën a metti ndax dañuy boole gérer état bi réew mi ba pare di seere opposant kulu naay ñaar yooyu boo ko bëggee boole day metti moo waral lii mais li ñu woo patron yi mooy esprit solidarité bu nu ko bàyyi saa buñ ko bàyyee rek xamutuñ fi ñu jëm amul layam yi ni ñu ànde woon démb tey la war a gën a yokk tey nag lii fi daje ku ko gis xam ne xel dal na surtout ndax patriote yi wuy si nañ massivement première bi manipulé nañ leen ban jàppoon ne lii wàllum droit la ñu dem ba ci biir gis ne rax na politique képp ku ñëw ci biir salle bi gis maître El Hadj Diouf gis Omar Youm gis maître Amadou Sall bu fekkente ne da nga doon sarse Azoura bu dee patriote nag tey war ngaa génn ci loolu te ñëw te xam ne ñi nga jàkkaarloo tey ay politiciens lañ te li tax ñu jàkkaarloog moom Azoura du DG Azoura du ministre Azoura yor dara ci projet bi lu dul comme ñun kon bu ñuy viser ñoom Sonko tax ñu ñëw fi tey Sonko moo tax ñu ñëw fi kon tey jii bu ñu suñu borom dimbalee ba nga xam ne jàpp nañ ne bu ñu taxawoon yoon def yoon danañ ànd ak suñu ay frères ñibbi ñoom ñu wut fu ñu sukkandiku pour ñu renvoyer affaire bi pour gën leen faa yàggal suñ borom dimbali ñu ba Azoura mi nga xam ne moo ci gën a tawat suñ borom dimbali ñu ba ñu bàyyi ko loolu sant yàlla la te ku gis Kairé xam ne moral bi baax na surtout moral bi baax na te Kairé ku ko xam ci patriote xam nga ne fu mu dem dafay nekk patriote maalu oto Kairé maalu oto bii mën na fee fanaan mën naa fanaan ci kaw moto bii ba xëy kon moom suñ xel dal na ci moom te ku ko gis nga moral bi gars yi pare dana leen jaajëf merci gars yi tàcc ko te loolu gëm naa ne moom lay nekkee ci prison bi parce que ñun ñoo yeewoon rek moom di tëdd ak mboot day ñëw sama néeg ab mat laa nekk fa mat laa mu bàyyi fa mat laa ba dem tëdd ca Kairé ku ko xam loolu nga ko xamee Kairé ñu bëri ci ñun ñi teguñu ko Boy Town maris gii la dëkk fi la juddoo seen kër nekk fi waaye ñun la takk di ànd ak nun ndax li Boy Town daan def bu njëkk Kairé da cee jaarut daa génn dem sàkku ji métier dugg ci camion yi di dem Mali ak Burkina Faso di liggéey moo waral ñu bëri sax teguñu ko Boy Town mu nekkaat ci combat bi tamit wanewu ci ak ñàkk jom wanewu ci ak ñàkk fula ba ci Azoura mi mu àndaloon kon ñooñu noonu daal liñ suñ position démb mooy suñ position tey mooy ñi ngi taxaw ci seen ginnaaw di leen soutenir di wax ne ñi nga xam ne ñoom lañ jàmmaar loolu ñuy opposition bi mooy maanaam yóbbante galgal ubul làmb maanaam nañ jéem a doon góor te ñibbi si ñëw jàkkaarloo ak ñun ndax yóbbante pelante Sénégal moom ñu tëye ay nit ci kaso bi loolu amul njariñ da ngay ñëw affronté te yoonu Sénégal sax moo demee noo xam ne damaa jàpp ne yoon wi dañ ko war a tëggaat ndax nit mënta daw réewam def fa ay ñaawteef mën a yóbbante pelante ñu ciy jàpp nit di ko ci tëj muy am ay avocat yu koy représenté loolu dañ ko war a xoolaat parce que loolu justice double vitesse la justice double vitesse mooy koo xamante si nii ma nga làq doomam Amérique doomi jàmbur yoo xamante parce que ñoom Kairé ak Azoura buñ siggee fi buñ jaaree fii ci mbedd yi duñ sëgg de parce que sàcc ñu alali réew mi nekkuñu woon ay ñi rey 80 personnes ñoom bokkuñ ci te xolu patriote yi lenn rek moom moo ko mën a seddal comme li ko sëñ Cheikh Thioro wax sëñ Cheikh Thioro Mbacké waxee bii moom mooy tant que jàpp ñu ñi rey nit ñi torturer nit ñi atte leen ay saaga dana ñëwaat moom kay buy ñëwaat nan ñaan yàlla waaye balaa booba ñu atte leen nit ñi seen xol mën a sedd te ku gis nit ñi tamit xam ne seen discours sensé na ñun de li ñuy ñaan yàlla mooy saaga jóg fi xaste jóg fi ndax ñun leer na bu fi saaga jógee xaste jóg fi ñoom amatuñ matière buñ politique bu boobaa dinañ am temps pour ñun mën a wax ci suñ projet bi te ku wax dëgg te yàlla tax da nga xam ne depuis ñu arrêté Azoura ba léegi suñ waxantee dëgg amul lenn lu gouvernement bi di liggéey mu fes amul nañ waxante dëgg kon ki ñàkk ñi ñàkkal fayda Azoura kon ñoom comprendre nit ki keroog rek kii dégg naa gaz bi ba léegi dugaluma ko dégg naa gaz bi dañ koo bëgg a def courant après laa ko yëguma ko woon li xew conseil ministre yi yëguma ko woon lu bëri li gars yi di def yëgatuma ko parce que lii rek laa dëgg man mooy li Ndiaye Touba waxoon mënuñoo lijjanti ñaar mooy li Ndiaye Touba waxoon mënuñoo lijjanti ñaar fi mu ne nii daal Azoura ak Kairé lañ dëgmal
ba lijjanti leen ba ñëw ñu àndaat ak ñoom nekk ci yëf yi waaw waaye di wax ne président Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla defal tawfiq yàlla na fi yàgg nguur gi yàlla na ko téye 50 ans ndax ñun suñu yitte ak suñu xalaat lépp moom mooy le président Ousmane Sonko dégg son excellence ñun suñ tekkiwul suñu jaaj loolu la barki Serigne Bamba suñu yitte bépp loolu la parce que daf koo mérité waaw te démb ku gis lim jëfal Azoura ak Kayre leer na boo ko laajoon lu la gën a neex danaan la bi ma président Ousmane Sonko fekkee ci kaso bi ndax mësu koo gis toog ak moom démb am na loolu am na ay nit man bëggoon naa bokk damaa toog ba yàgg ma ne bu ma demoon ñetteel leen barki Sëñ Fall ndax ma mën a toog ak moom waxtaan ak moom parce que président Ousmane Sonko du seeti yambar parce que Serigne Bamba buri woon ay yambar duñ ay soldats yi procès bi du déplacé wu parce que Serigne Saliou ndax am na ñu ko gën a jege def lu garaaw seetiwu leen mais daal liir espace politique bi ba xam ne lii ay politique la mu gis ne Azoura bi muy tontu saaga wun saaga yaayam saaga wun saaga yaay Seydina Ousmane Sonko la mooy li waa ji wax léegi gis nga buñ jëliwul ñu nekk bitim réew da nga gis ku toog di seetaan ku nekk bitim réew muy saaga le président Ousmane Sonko te buy fayu du ko tey loolu ci plaidoirie yi Maître Ciré Clédor daf ci feeñ mu ne kii nga xam ne mooy Azoura waaw li ñu wax ne moom la saaga xam leen ne lii ça date de presque 9 mois waaw te booba dañoo jàpp ne li fi xewoon yëpp amnistie nañ maanaam loolu la fàttali juste xam nga affaire yi du théâtre wala di politique ak yooyu dafa am fu mu yem beneen bi mooy manque d'humanisme Maître El Hadji Diouf dafa man su ma ko waxee sax man ngeen maa yuuxoo yàlla dogal man nit du ma la bañ fépp parce que tamit bu ma la waxee ne nit ku ma soof la waxuma dëgg am na ci côté yu ma neex mais dama ko gisoon ci Ibrahima projet Karim Wade Ibrahima Abou Khalil yu teg ko ci civière moo ko kàddoom mais tey li Azoura di daj yëpp mi ngi kokkali loolu affaire yi weesu na yooyu quoi ak lu mën a am dama koy ñaan rek dama koy wax di ko wax ne ko dëgg la mën nga xare nekk avocat mais xamal ne da nga am njaboot te yàlla mën naa jékki-jékki nattu sa doom Macky Sall ngi nii tey lim lebaloon Karim Wade tey moom la doomam di fayeeku ñii te doomam dénkuñ ko dara waaye fi ñu jaar yëpp dossiers yi fu ñu jaar nit ñi xam la ñu xam loolu mooy li nga xam ne moo am beneen bi mooy li Lamine wax sànq patriote yi man damaa wax ne xam nga man dama démocrate ki jàppoon ne Azoura dafa tooñ wala daf ñuy yàqal wala kooku xalaatam la nañ ko bàyyi mu xalaat loolu waaye ñun ñu jàpp ne boom bu tooñee dañ ko war a soutenir ak ki jàpp ne tooñut kooku it xalaatam la à la finis ñun ñëpp a gañe xam nga lu ci am solo man jamonoy gatsa ak matsa massa yàlla dafa dogaloon man ma jàkkaarloog waa gatsa benn instant bi Ousmane waxagut lu leer ñu ne nii ñuy xaajaloo ñii naan duma kii nangam li ma leen doon wax mooy fii yëpp ku ma fi gis nga di patriote góor laa la jàppee ba keroog may gis le contraire man ab patriote gis nga yàlla dafa may Sénégal ñu trier ñan ñooy doomam yi gën ñan ñooy doomam yi ëpp jom c'est pas mot de trop de jom weesuwut tey booy siikare woo tey wala di jimaamoo yonent bi ak saxaaba yi lan ngay wax ay nit yu fekke woon lañ ko doon def ñu defee ne lii jaaduwut ñu jóg xare booy fàttaliku Lat Joor lan ngay wax ñi nekkoon ci ginnaawam di bañ nooteel wala ñu nekkoon Sëñ Tuubaa mais nga fekk am réew waxuma sax ginnaaw bi li feeñ comme résultat mais nga fekk plus de 2000 personnes ay nit jàpp leen ci kaso bi fii ñu toll fii nga xam ne tey fii lañ toll tey Sénégal nii lan moo fa xew ak lan moo xewoon jamono bi muy toll ci Macky Sall benn soxna suñuy wax Ouleymane la Macky Sall tëj ci kaso bi Ami Collé Dieng lenn la wax la mu wax du saaga du xas ñàkk a xam-xamadi rek a tax juge boo ko àtteeg Macky Sall may ko ci yóbbu ñoom ñëpp a xamadi diw meex sedd ray la di expliquer lan mooy meex ci groupe bi meex benn xeetu lu mel ni unku la sedd guyu boo ko gisoon sax da nga koy bëgg a téye mais bu la màttee tey ki gën a xam nga tey lan mooy contraire wu meex sedd ray mooy comme ku mel ni Ousmane Sonko wala benn Guy Marius Sagna wala Lamine Darou nga xam ne am pànk la man tey kii nii mën naa koo Lamine Sall mën naa koo taxé de meex président Diomaye mën naa koo taxé de meex parce que dafa mooy nit ku sedd rek te boo ko laalee am kii léegi nag mën na koo def ba pare bon wala mu def ko baax mais boo laalee mu wan la boppam loolu moom moo ci nekk mais dañ ko jël yóbbu ci kaso bi mais lan moo tax ñaar ñooñu génn dafa baax a fàttali parce que bis boo gis bis lay fay tey bisu Kairé bii ak Azoura bii loolu lay fàttali daf ñuy fàttali
sénégalais yi xam diggante Ousmane Sonko wala diggante président Diomaye ak président Macky Sall kan mooy ki am jom ñaar ñooñu xam nga lan moo leen may liberté Ouleye Mané ak Ami Collé Dieng benn ba moo taxaw ñun ñëpp saaga ñu askanu wolof ñun ñëpp saaga ñu wax dëgg yàlla am bëgguma def ni moom waaye lan la ko Macky Sall defal bi mu xamee ne faaw mu bàyyi Penda Ba doomam la wala xaritam la wala militant am la pour mu bàyyi ko mu dem Europe bu paree loxo dar gémmiñ mu ngi mel ni tey rek Azoura saaga Ousmane Sonko bëggul ñu jàpp ko mu bàyyi ko lan lay teg ci loxoy nit ñi daal dem génne Abdou Nguer loolu la Macky Sall defoon képp lii daa leen di wax parce que dafa baax nit ñi di xam lu nekk lan moo tax tey Ousmane mii li mu am lépp li mu man defal na ko Azoura defal na ko Kéré laaj lan ma lan la ay avocat yu mu am yoo xam ne bu doon amoon procès ñoo koy défendre tey crème des crèmes ña ca gën la jël tey ku dem ci procès bii tey loolu mbégte la ñooñu la leen jox li waaye li réew mi yëpp moom dëggal na waxam jam ne woon liggéey naa impôt fukki at ak juróom lekkuma tey lii dafa dëggal loolu gis nga bu defoon leneen lu dul lii ma ne waxul dëgg ba mu doon wax loolu ma ne ba mu daan wax loolu day fen waxul dëgg waaye nag Ousmane ku dëggoo ngi noonu parce que wax jëfam ji mu jëf ci ñii lim am ci avocat maanaam nga xam ne moom la am moom jox na leen ko li réew mi yëpp moom bokk ko muy justice dugg ci ba may dégg ñu naan waaw dañoo xam ne li tax ñu yóbbu ko flagrant par loola yóbbu kële kaa nangam ma ne leen kii pële plus pële moyen kay man bu ma mënee wañ loxob siis ba mu def ko flagrant délit pour atte ko waaw mais procureur bi ma yilif maa ko yilif maanaam man maa ko yilif na bàyyil comme ni Macky Sall defoon déet Ousmane Diagne jàpp bàyyil Barthélémy Dias man boo ma gisee damay bëgg di dellu ci histoire parce que fàtte dafa gaaw bàyyil Barthélémy Dias moom mu ne ko du ko bàyyi parce que dafa am ku ci faatu Ndiaga Diouf moom maa ngi dégg Kéré sax doon wax malaakam Ndiaga Diouf yaa ngi dégg waaye Bara Gaye taxaw wax benn góor jigéen boo xam ne moom moo waxal boppam dafa am passeport diplomatique Bara Gaye bu PDS tey te nekk bu PDS woon te nekk tey maire Yëmbal mu ne jàpp ko Bassirou Gueye ne gisul kii astafurlah maanaam Bassirou Gueye astafurlah Ousmane Diagne laay wax Ousmane Diagne ne ko mënuma koo jàpp parce que gisuma lu tax nangam mu tebbi ko fa tabb Bassirou Gueye mii tey lii mooy li am Ibrahima Ndoye tey lan moo taxoon ñu sanctionné ko kon tey man Ousmane Sonko bu demoon tey ba bëgg ñu bàyyi Azoura que Ibrahima Ndoye bëgg koo bàyyi wala keneen bëgg koo bàyyi da leen fay tebbi li wa gaa yi naan yàlla bu fekkoon dafay taxawu yàlla gi yàlla jiñ koy kii mu doon ko non dama ne bu leen wooyee téléphone mu des si ñoom seen jom lay def parce que it ñoom dañoo am jom ni moom bu newoon ak jubadi moo président Diomaye du ministre de la justice dañuy dem jëli ku mel ne Ousmane Diagne di la def ministre de la justice su naroon ak jubadi du day dem jëli Abdou Karim kii nu mu tuddati Ibrahima Ndoye maa ngi def ni Alsane di Abdou Karim Diop sort de ma tête yaa ngi dégg bu doon naroon ak jubadi du ñooñu lay teg naru njub moo tax mu teg ñooñu waaye bu leen fa tegoon naroon ak njub ba mu yàgg ak njubadi daal ko su ko bëggee nu mu leen di def da ngay xëy ñu daal def consultation à la domicile teggi leen fa waaye nag bu lépp jeexee may leen ma tooñ Kéré tuuti ku cal ko tuuti Kéré am na maanaam mooy seul ku jàkkaarloog Ziz Mamadou Seck mu bàyyi ko mu jibbi waaw maanaam mooy seule personne boo xam ne jàkkaarloo nag Ziz Mamadou Seck ñu bàyyi ko mu ñibbi mu jaaxal ñëpp waaye li may wax Kéré yow dem ba ci marché bi dem Kéré yow dara rayu la ab camion fiiru la oto fiiru la fenal dalu la yow pour être moo la fiir Kéré waaye di nga ma nga ñàkk jom joo xam ne mi ngi naan waaye tam nga baal ma kii non macha allah il faut nga wax xam baat bu mu yëkkati déedéet yooyu déedéet xaar ma wax la xaar ma wax la alayhi salaam yonente yàlla Mamadou Ousmane nee na moom lay roy yonente bi ci boppam grand Ousmane nee na yonente bi lay roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yegg si na jamono boo xam ne ñu andi loo xam ne mu jaaxal ñëpp keroog daanaka ñëpp a weddi ba mu des Seydina Abubakar maanaam ñu défier ko beneen bi boobu benn la
Seydina Abubakar képp moo ne bu dee yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam dëgg la ay nit rek lañ ñëwaat na tamit war a dugg Màkka la mu waxoon jullit yi mooy nii laa koy defee bi mu ñëwee yéefar yi bañ mu mel ni dafa wax ak jullit yi pour ñu dëpp gaa yi samp maanaam mel ni lu bañ diiru bu ñu neexee sax ñu ne ñu bañ ku baax soxnaam Umu Salamata moo ñëw ne ko yaa Rasulallah mel ni rek tey kii nga ne ko Ousmane yow ñii yow rek lañ bëgg yow la ñuy nooyee mere leen jàpp rek jaaxle leen jàpp rek waaye gis nga sa yére yii soo ko summee sa yére armal solaat sa yére gi wan leen ginnaaw ñu fekk si la loolu tey moom ngay méngaleeg démb seeti gi Ousmane dem seeti kee lépp ñëwaat gis nga Wade danaan wax ne du àtte xeex xuloo lay àtte gis nga yéen da ngeen di wax loo xam ne da ngeen di bëgg dara ci parti bi loo xam ne l'islam amu ko maanaam politicien ñuy def politique ba pare ngeen bëgg loo xam ne yow l'islam bi ñu yaakaar sax amu ko alinamité diggante ay jafe-jafe yonent bi jóge na fi soxnaam sim ne woon moo ëpp xam-xam soxnaam sim ne woon moo ëpp xam-xam yaa ngi dégg non émotion nit ci boppam émotion la affaire yooyu Senghor di wax noonu bu ñu ko def suñu bopp nit ak émotion kenn ku nekk ak ni nga koy incarné gis nga loolu noonu yonent bi jóge na fi ki ñaar ñim ne ñoo ëpp xam-xam mu ne bu ma dee dëkku xam-xam Aline mooy buntu bi seen xaaju xam-xam man ngeen koo jëlee ci jigéen ju ndaw ji muy Sayyidatuna Aïssa ñaar ñooñu takk nañ xare di jàkkaarloo ñii di rey fii di ñii di rey fii. assalaamu ala man ittaba anil huda